Mando, sister, me Mando. No. Thank you. Danko Iminyalo. Afata. Alien samba teli teli. Bangalo. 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 Dema baifi. Loko. Anna ni baifi. Come, sit down. Sit down, boy. No, sister. Come on, come on. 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 Be careful. Okay. What are you doing? Nam, my cool, my end of. Aha, local and coin it. Honorable. Wewe mtu bitanga na. Oh for my. Kwani aduga mofu. Bye.
has did it. The youth has done it. Thank you, Gambia. Thank you, everybody. Thank you, Team Bob. Thank you, Team Bob. Thank you. Thank you, Team Bob. Thank you, Team Bob. Thank you, Team Bob. Thank you, Team Bob. Salute to Team Bob. Such a thing.
That's my officer, respect. Bilay wala ki jamar la ki moñu ki moñu tiyel bok musu ko haras bilay wala ki ku bax la wala la yalla fay sa place bi yalla yokku dir ando hi way sabari so se ñoo ñoo wa sen bop xana bokul ci taab wala ko li yow dem ne ko le ci bëkk ko ay la baro fa amul ni ala ma baro o su taam ci mëna tari yo ya wax li dama ma ngi facebook live ku rega tay dafi wax la tay dafi wax la tay amul dara lo leen di ragal wala leen li leen sax Hey, get a gift! Ufa bakay pia
I saw more time long up for us in this week. Our Halle, nay, then content. What is the market? Then content. It has not been an easy journey. You were there since the onset. We were there with you. Why don't I believe innocent people are happy? Because if I under midnight, huh? How
of your Kodoko Hamad, the man should come under the Habilis, the Malakum, Hamio Yakan, Hamling Amuna, the Afrikamunta, the Hamna, the Pope, Kondo, the Fabi, never you can do a Bendomija of Mohammed Manola, Matilif Lolo, Tom Lolo, the Dossilo, the Bayala, the Hilimite, then called Mussum of Mante, the Mosa de Maltu, the Sid of Sumadole, Harma Siken, Lolo, the Mother of Mom, the Mom of the Fadi, John Lumam said in the Mother of Mila, Munamandekai, some of the Bissavia bread down, the Mapa of Mutora, no, the Mother of Chad, the Mother of the Man. Mana mampu apa? Mana mampu nak sanda? Mujur dan mujur bila mana mampu nak mujur ini mampu. Mampu aku doa anda mampu refet. Mujur am natu. Natu aku oye. Mana natu lah? Dengar. Mato mana lalu? Duma aku gua matu mabora. Kon mantu mabora gua matu masu mabora. Mantu mah anda ni pas mula biade. Kon ciau lah. Pas ke asgor lah asgor hamu tiye di bawah. Digeram tim babiye. Digeram Gambia. Digeram diaspora. Digeram ami for mi nga xamne suma joge mu jot ay sa ay sa koor mi hatay dañ bari ñom asu jaalo xale dañ bari ñima de topa ci bopi ci kessi bopi suma joge dañu jog ñu ko ma lool parce que xamna ñu duma dox ci chaan man soxluma xale li jambu dama ko day wax ko fa la ma ci kessi bopi nekuma ci nanu ma ci lu rafet rek la ci xal ci sa fisten ben je bop xamna man xamna yalla xamna ñi ma andal xamnañ serna lañ ma kenn mu yone ma derem pour ma dem fekkala ci bop kuma jox dama tekk ma nekk ci te lu ma jox dama ko ci def ben mut dama def Facebook live whatsapp tour mel na ngam na ma jox bop dina ko yek mbokam yi men ko yek estor non nga wara doxali di gerem media fraternity bi yeb nak contane nañ ci yeen da yeen nit bu len neewon ngeen yeedi bop su len neexe ngeen ñew tay ele do len ñew way da ngeen ni topa be ka di je tak ko ngeen ni tamit media fraternity bi jere ngeen jef amul ndax nak ludut Gambia bop dafa gene na dañ ko ala ngal ci ci xam nga def ko na ku neeta bu tebe ñaari at ak lu tek ko ñu def ay paperwork paperwork gi bare dafa sangu geej su gee suñ bare fofu ñu ko yobu keer yaayam ndax man lolu dama ko digon yaayam man ko dina la indi sa doom bi sa keer lolu gëna tax suma xalaate yaayam duma bayyi lu nekk de gana ko amu luma ci deegu te duma daw duma leelu gana duma ko def awu ci jëf ci Gambia ci rendu ci mo dañ day liggey way dafa yi gis na mbir bo ci nekké té nga xamné borom or na len or na la sen liggéey macha ngeen ci amul haar dé nga da ngeena def mu rafit mu gaaw parce que boy bi dañ waste time am torop dañ waste time am ci maximum waste time lañ ko def té lolu dañ leen am ci xol ni ci jëdi séri bi ibindo bayyi def nañ da tay mu mujjé fi waye ñun xam nañ ne dañ deny boy bi justice kan nañ dañu ni neen commencé nañu ngiro ngaay parce que gomanto waté wuñ so waye sa bin la gom waye ku and ak nit nak den be demen ñu giñ ko dara nga and ci mom gom ko rek mota suma ko gomu ton duma ci neex moko te duma ci musa bay man ñi ma and ak xam nañ ma suma and ak nit na dama and ak yow bi picatel su digam te bi yaaho ci yow parce bay nga lo am pour wa ci exécuter government bi dama tay sen affaire suma waxate ñu ne UDP la waye government bi anama baro dis raba UDP dara de dafu lo fi dara ndax ci bokketa NPP la waaw bokketa xana na jox sen NPP la train bi mënon na sey wax dem jeer du ega fi du ega 2 years plus ki NPP la falo mako man falo ma len ma li ngi na ye taxale top len du len ci am loxo lo waxal dañ ci am loxo mo tamuy mané man nga waxal pour parler fi MPP la da mané eh ñu adama bar bu ci amu ton loxo caisse bi jenn bi tin bon dia wala 6 months da ma dega wa caisse bi 2 years bu ci amu loxo tamit da ko sétan inte dangi bi en dogu ton bu ci amu loxo tamit da ko sétan da ko sétan xalé bi ci dogu ton ñoo la xalé bi ci tin ko loxo nga mo media bi den ci jox askan bi jox ci dangi ba diaspora mo ta nguur gi xamné li ñu fay la nga wax sa final MPP bo final what point di gerem yaay bob di ko santa di gerem ko xamantene ni la